moo tax télé yi bu ci gis kenn ak site internet yi muy ngërti ba nga naw ko billahi wal kitaab bi boo ko xamee xeeb ko. bari na ku la dàq yuuxu bu yuuxoo ci Ousmane Sonko nga ni kii Sonko rek la bëgg te bi fi président de la république di nekk ay niti Macky Sall daan nañ ko jox xaalis pour mu wàññi te ay jigéen la ñuy doon de gën a rëy làmmiñ ñëpp ay chroniqueur loo xam ci débat wu tey bi voilà diw bi mu violé xale bi parce que y a des gens yoo xam ni ak source yi ñu am man source ni may def billahi wal kitaab bi source yi chroniqueur yi jigéen yi di wax bu ma ci dul rey nit lu ma la waxati bu ko gëm parce que attends bi nu amee affaire bi am nañ ci ay source sunu source lan doo dem lekk ceebu ñebbe nga may nit ñi jàmm lu xew lan moo xew ci Sénégal ba ku ne di ngëwti kenn yéenewul sa moroom jàmm bu nu jàppee nit nga bég maa ngi gis ñu am ku ñu arrêté fan yii pourtant moroomu civil am moo ko plainte loolu problème mu civil ak civil la muy Doro Gueye ñu di ko ñaanal situation yi mu nekk yàlla na ko ci yàlla génne parce que ak lu mën a xew nit ku baax la dimbali na ku nekk ci réew mii ma wax la ko tey la muy am ak problème état loolu moom la concerné moom la engagé mais problème am bii ma gis ci internet bi moroomu civil am moo ko plainte yàlla na ko yàlla génnee ci xat-xat yi ak mbooleem ku ne ci prison bi nit ku mën a def lu baax te yàgg koo defal ay nit ci réew mi bàyyi leen bu ngeen àndeek nit bu mettee ngeen daw mel ni xamatoo leen ko réew mi ay gor moo fi yombatul lu xew da ngeen di gore ànd ak seen nit dee ca moom sax ca moom te bëgg ñëpp mboolem ku ne ci prison bi yal na yàlla génnee la ci xat-xat yi te képp koo xam ni lëmbaaje woon nga alalu réew mi nga suturaal sa bopp delloowaat ko balaa ñu sa sutura di sàggeeku loolu lay dénk ñëpp ku jëloon ci alalu réew mi delloo ko ci sutura ba